ma bëgg nag ñu wóor leen cëng ni sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar lu dul moom diiru li mu fi ne topp yàlla la ñuy digal jaamu yàlla la ñuy digal liggéey la ñuy digal jàpp sunu njàmbur la ñuy digal ak jub la ñuy digal ku yaakaar lu kenn nag la mu digle da nga koy sàmm te fas yéene di ko def nan góorgóorlu ci sàmm ndigal yi sëñ Tuubaa yi moo nuy may ndamal tey moo nuy may ndamal ëllëg man nag maa ngi wëlbatiku ci kattanam ak dara jàmm di ñaan ci kattanu yàlla mi nga xam ne moom lépp ci soxlawu ci lenn mu defal nu yërmande defal nu ndimbal naataanga moom bëgg nañu ko lool danañu ko ñaan waaye naataanga doo ma sa gis rek bekkoor ca topp naataanga doo ma sa gis daa mujj wow koŋ xéewal rek a ma ta ñaan yàlla nañu ko yàlla defal ko réew mi defal ko mboolem jullit ñi xéewal nag ma leeral leen mooy lan mooy loo xam ne foo ko fekk day tooy xib te reen ba nga xam ne moom moo sax moo ko saxal reen bi bëtu nit du ca tege xam-xamu doomu aadama yëggu ci ba man koo dog loolu mooy xéwal yàlla nañu ko yàlla defal te saxal ko ci réew mi te defal ko mboolem jullit ñëpp ginnaaw bu ma xamee ne nag jottali naa leen lii nga xam ne mooy sama yéene ko ñëpp ñaanal leen ko